bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihi al-khatimi sayyidina muhammadin nasiri al-hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ñi tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am rek bët bu set ci waxtu wi ci rajo télévision bu wal fajri, fàttaliku suñu jàmbaar ja doon jàmbaar ci lislaam, doon jàmbaar ci mbooleem turuq suufiye yi, doon jàmbaar ci réew mi, doon jàmbaar ci pénc mi, di Sidi Mouhamadul Amin Niass. yal na yàlla beesal yërmandeem, taw yërmande ak taw ngërmande ca raw doom bu tedd bee mu tëdd ca lew na ñeseen, feggoog magam ju baax ja nga xam ne moo ko dalaloon ba siin di mawlaaya alxaaji ibrahim bu maam xalifa. ndeketoo seen ànd googa fekk mu nekk tuut tànk dafa nekk lu yàlla gërëm, luy sax ba faw. yàlla nañ bokk ñoom ñaar ñëpp dekke ji aljana ak mbooleem njaboot gi ak xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yi. njaboot yiñ fi bàyyi yàlla na yàlla teg ci loxo, yiir leen, xaar leen, lépp lu ñuy yóotu yàlla jotale leen ca ci barakati sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallama. na saxal pexeem yàqkat yépp yu nit nas jëmee ko ca ñoom, yàlla na ko yàlla nasaxal, jël pexe yooya yëpp delloo ko aji pexe ja, na ko dan maam xalifay ñaanee ne wa kaydahu ruddahu fi nahrihi wa bihi wa sarit wa sayru marma asuhumi zamani. kon ñaan googa yàlla na dal seeni njaboot yiñ bàyyi gannaaw, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def ci barkeeb an nidaau taasi wa salaasuun, muy xooteeb yàlla bi di fanweereeli xoote ak juróom-ñeent. yàlla di ci xoo way gëm ñi, indi xoote bi ci suratul maida aya 94. lu mu wax dafa ne yaa ayyuha alladina amanu la yabluwannakum allahu bi shay'in min as-saydi tanaaluhu aydikum wa rimaahukum li ya'lama allahu man yaxaafuhu bil ghaybi fa man i'tadee ba'da dhalika fa lahu azabun alim. maida 94. yàlla ne yéen ñi gëm yàlla na leen leer nañ ñi ne sama borom dana leen nattu. lam leen di nattoo muy rab yoo xam ne dagan na ngeen lekk ko ci rëbb, waaye nag xaraamal na ko ngeen di ko rëbb di ko lekk comme yéen a ngi ci xurum bi
ñaareel ba tamit yéen a ngi nekk ñu xarmal waaye bu taxutoo nag nekk gi nekk ci xurum beeg seen ak xarmal dana dagan ngeen man leen a rëbbu dama leen di nattu nag dama ko xaraamalee ci yéen ba pare dama yombal rab ya ba bu ngeen jëlee seen loxo yi sax man leen a jàpp su ngeen jëlee seeni guntux yi man leen a jàpp man leen caa rey lu ma ko def pour nattu leen yàlla dafa baaxoo bu bëggee xalak aw xeet dafay yombal lam leen tere ba pare jàllar bi ko bëril ko ci seeni bët ba pare tere leen ko li la yomb nga man koo jëfandikoo bu la ko yàlla tere rek nattu na la su boobaa nag ragal yàlla dëgg moo la ci mën a musal waaye yàlla tere la dara ba pare jafeel ko nga huta hut ba sonn mu jafe la nga door a wax ne bàyyi naa ko déedéet kooku ñëpp a ko man naan katab sàngara nga yàlla tere la sàngara waaye bim la ko teree ba pare tamit sàngara soosa mënoo koo gis fenn ngir jafe ji nga ne ah man de bàyyi naa sàngara waaye bàyyi woo da ngaa xamut su boobaa loola ngóor a nekkut ci yàlla xaraamal ci yow njaalo fexe mu nekk nga def ko mënoo fexe ba am jigéen goo njaalook nga ne man de bàyyi naa ko loola ngóor a nekkut ci da nga amul pexe waaye tamit yàlla xaraamal ci yow xalal ju xaraam mënoo ji sax gis xalal far mu jafe la lool nga ne bàyyi naa ko taxut ñuy wax demeet yeneen yàlla xaraamal yëpp dugg ci ñett yooyu ma waxagum la mu des ya ca des yëpp waaye li ngóor a nekk mooy li la yàlla xaraamal mu yomb la boo toogee mu fekk si la maanaam boo doxee fekki ko noo ko bëggee rek mën nga ko amee waaye nga am ak ragal yàlla ne lii li ma yomb te xaraam ma du ma ko jëfandikoo kooka mooy jàmbaar kooka mooy jullit bu ak njullitam wér kooka mooy ki sóoraale yàlla bàyyi ko xel ci léppam yàlla nag ñaareel bu bëggee alaw aw xeet dafa leen ni tere dara ba pare baril ko ci seeni bët su ñu amul sens rek jëfandikoo ko jaaree ca alku laaj ko yahood ya dëkkee woon xur wu ñuy tuddee ay lëttu yàlla tere woon leen ay mool lañ waaye bis yëpp jën du am dimanche ak altine talaata ak àllarba ba àjjuma duñ mën a am jën waaye nag bu samdee rek jën ya tuuru ca dëkk ba loo def am jën te ñoom dañoo réyoon làmmeñ sombi luñ mënta naan laaj ne yàlla kañ la commencé bind àdduna bi ñu ne dimanche kañ la pare ñu ne àjjuma ci la bind suñ maam Adama gannaaw bi mu bindee lépp gannaaw bi mu ko bindalee lépp mu door koo bind ne ko li ma doon bind yëpp yaa ko tax a jóg ñëwal nga jariñoo ko yow nag boo xamee fu la bu la kenn tax a jóg lu dul man mi la bind yow laa bindal géej yi ñëwal nga jariñoo ko yow laa bindal jiir yi yow laa bindal gàncax yi yow laa bindal jamaat yi yow laa bindal xayawaan yi lépp sotti nag yow nag ma door di la bind kaay nga jariñoo li ma la sottalal bind ko ci diggante tàkkusaan ak timis ca waxtu wu mujj wa waxtu woowa ci la yàlla sottal ak bind roof xéewal mbooleem lum bind waxtu woowa la mbindeefam yépp dajee di toroxlu di ko ñaan teraanga xéewal gim def ci ñoom buñ ko ñàkkati yàlla nag jël waxtu woowa def ko muy waxtu nangu ñaan ci àjjuma la nekk danay toxalu nag ci jamono yonent bi
sallallahu alayhi wa sallama waxtu nangu ñaan woowa dafa nekkoon ci heure bi yonent bi di xutba pour ñu taxawal julli jumaa gi moo tax bu xutbaan ba ci digg ba rek mu pause ñaan ci ñaari diggante yooya ba pare door a continuer xutba ga mu jigi bi Seyduna Usmaan ñëwee heure ba dafa toxalu léegi dana toxalu juróom benn weer door a ñëwaat juróom benn weer Cheikh na Tijaani ne maa topp tànk ya toxalu na waaye léegi yaa ngi koy fekk ca diggante tàkkusaan ak timis moo tax waxtu woowa ma sant samay taalibe nañ dajee di tudd yàlla rek buñ fa nekk ñaan ndax booy ñaan man ngaa ñaan li nga bëgg mais xamuloo li nga bëgg moo gën ci yowam déet yow nag boo dumooyoo ñaan tey tudd yàlla nga dugg ca la yàlla wax ci hadisul qudsi yu ba ne sama jaam bi su fekkee tudduma da koo soxlaal ba ñaanut ma danaa ko defal jox ko lu gën la may jox ñamay ñaan man shagalahu dhikri an masalati aataytuhu afdala ma uti saa'ilin loolu mooy secret hadratul juma bu ñu jullee tàkkusaan daal li teree jant bi so des ñaari waxtu Cheikh na Tijaani ne na taalibe yépp daje di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba jant bi so mu dugalaale waxtu nangu ñaan woowa su boobaa yàlla defal leen lu gën li nga xam ne dafa tàllaloon loxoom di ñaan mu ne boo tardé ba tardé bu desee 1 heure de temps muy benn waxtu nekk leen ciy tudd yàlla tudd leen yàlla ba jant bi so su ko defee nag foofa comme mbooloo ngeen bu leen neexee amul lim nekk leen ca ba jant bi so léeg-léeg dana dagan ci mbooloo tamit ñu def lim xool heure boo xam ne buñ ko tàmbalee bu jant bi so rek dana fekk ñu am 1600 laa ilaha illallah bu ko defee ñi tëj mu jeex jant bi so ñun ñi julli loola lépp nag mooy secret hadratul juma mais jafe na léegi waxuma ne kenn defatu ko ci réew mi waaye nag mën naa dogu na ñëpp defatuñ ko lu ko waral ñu ci bëri soxla ya la ñuy nekk ca marché ya ñu nekk ci seen soxla yi nga xam ne du jeex mukk soxlaay dafa góoma ak defaata góoma rek ba mu des 10 minutes mbaa 5 minutes nga ne taxawal ma dem ci xadara ba commencé wax laa ilaaha illallaah da ngay am ak 100 200 300 ñu ne maanaam tëj nañ xadara huloo Cheikh dafa ne bu desee ñaari waxtu la bëgg soo xatee ba xat bu desee waxtu nga nekk ca ba jant bi so jamono ji nag ñii toog bu desee ñaari waxtu ba jant bi so waxuma ne xamut waaye néew na wala ñuy toog bu desee waxtu ba jant bi so nga door koo def waxuma ne xamut ndax déew ma fépp waaye mën naa dogu ne nag néew na moom kay da ngay toog ba mu des waxtu nga bëgg caa dugal wasifa wa ray temps ba bala ngaa jeex ak 30 minutes dem mu des ay 30 wala mu des maanaam 20 minutes nga ne nañ ca dara matut kon loolu nañ ci bàyyi xel soxla ya àdduna bi du bat mukk ba yowmal qiyaam ndax dafay daw ci diggante dafa góoma rek ak defaata góoma ku dee baxi bébét te ku bëgg a jël sa mbubam diine di ko daaxee sa mbubam àdduna sa mbubam diine mi yàqu te sa mbubam àdduna mi du jag mukk ku dee baxi fi ay procès yu dul jeex kon nag sa premier procès bi gën a màgg def ko muy jaamu sa borom lim la digal lépp nga góorgóorlu ca lang ca man lam la tere lépp nga góorgóorlu ba bàyyi ko képp ku yàlla may sens bii kooka mooy ki texe su ko defee ñooñu nag somboon luñ mënta naan laaj na yàlla kon ban bis la noppalu ci waxin bindu dara ñoo ko wax ñoom ngir ak ñàkk yar ñu ne samedi yàlla bindu dara ndax àjjuma la lépp pare ba mu paree nag ci diggante tàkkusaan ak timis ñooñu lim bindoon lépp tàllal ko ay loxo ne ko yow yàlla teraanga ji nga defal ñu yàlla buñ ko ñàkkati waxtu woo ñu doon nangu di ñaan nag moom la yàlla roof muy waxtu nangu ñaan ci àjjuma waaye day toxalu Cheikh ne topp naa tànk ya ba actuellement mi ngi ci gannaaw biñ julee tàkkusaan
bu teree jant bi so ñaari waxtu ba jant bi di soxee foofa daal foo fa duggee la yaa ngi ci biir waxtu yi boo tardé ba tardé lu ko doree waxtu ba fa jant bi di soxee yaa ngi ci biir loolu la bëgg nga def ko na yow na mën a demal tudd yàlla rek bu fa def dara su boobaa yàlla dana la jox lu gën la muy jox ña ko doon ñaan tudd yàlla nag jàngal Alquran na nga ca mooy cosaanam heure boobu bëgg toon nga téye sab kaamil di jàng ba jant bi soo yaa ngi ca biir heure boobu boo ca nekkoon di fi istighfar di def salaatu ala nabi di bàkk yàlla di sabbal ba jant bi so yaa ngi ca biir su ko defee nag ñoom ñu ne kon ñun de nahnu abnaullahi wa ahibaawo dañoo mel ni doom ci yàlla di ay soppeem kon nag ñun dootuñ liggéeyati samedi mooy suñu feet fi la yahudi dooree ba léegi duñ liggéey samedi muy seen feet nasaraan ni jël dimanche muy seen feet ndax seen maidatu bi doon yonentu yàlla Isa di ñaan ci rabbana anzil alayna maidatan mina samaa'i bisab dimanche la wàccoon yonentu bi ñëw yàlla jox ko ajjuma muy feetu jullit ñi daana toog ba ci kanam muy sant yàlla ne ñoo mujj ñoo njëkk ñoo mujj yahood yi ñoo mujj nasaraan yi waaye ñoo leen njëkk ci feet suñ feet gee jiitu seen ñaari feet ya ndax ajjuma moo jiitu samedi ajjuma moo jiitu dimanche kon ñun ñooy feetu ajjuma ñun jullit ñi ba pare yahood yi door a feetu seen samedi ja nasaraan yi door a feetu seen dimanche ja kon ñoo njëkk ñoo mujj lii lañu yàlla defal ci barkeeb sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñoom nag yàlla nattu leen bañ sombee luñ mënta naan bis yëpp jën day am dimanche ba alxames jën du am waaye nag bu samedi jotee rek jën ya bëri ndeke yàlla leen bëgg a xalak mooy li ma la wax di bu bëggee xalak aw xeet dafa leen i tere dara ba pare lam leen tere mu bëril ko ci seen i bët ba duñ ca mën a mucc lu dul ndimbalal yàlla moom daal bu samedi jotee rek jën ya tuuru ca dëkk ba tefes yaak ñëpp dëkk ba def ñetti xaaj benn xaaj ba gas ay kaaw foo dem ci dëkk ba ñi ko gasi pax jën ya dugg ca bisab samedi bu ñu xëyee dimanche ñu door koo rëbb benn xaaj ba tere leen ne leen lii ngeen di def suñ borom tere nañu ko bu ngeen ko bàyyiwut da ngeen xal ko ñu ne déedéet rëbbu samedi la ñu tere waaye terewut ñu fexeel jën samedi ñun dañoo fexeel jën yi samedi bañ dugg ci biir kaaw yi ñi baleen fa ak ndox ma suñu xëyee dimanche doon leen rëbbu kon li ñuy def nii dara newu ci ñooña nag doon def loola ña leen tere ñoom bañ leen teree ba pare dañoo tuxu génn dëkk ba beneen xaaj ba di ñetteel ba ne ñun dee génnuñu tuxuwuñ waaye fexe luñ jën rëbbuñ waaye ku rëbb nag soo ñu mayee muccaat ñi xewlu ca bañ ko defee nag di asxaabu ayla yàlla dogal daal décret ba wàcc ñi xëy soppi leen ni golo soppi leen ni ay mbaam xuux ñi nekk ca ñetti fan door a dee ñi nga xam ne dañoo tuxu woon ngir bañ jëf ju bon ji yàlla ne musal naa leen ñoom mucc nañ ñi nga xam ne ñoo doon rëbbu tabaarakallaahu jën yaag pexeel ga ñu soppi leen ni golo ak i mbaam xuux ñi nga xam ne nag dañoo noppi woon ñoom de rëbbuñu waaye terewuñ kuy rëbbu ku leen may muccaat ñi lekk yàlla noppi ci ñoom ñu ne noppi ga tekki lu dul rek xalak leen ndax fu ñuy defee lu bon nga mën a wax boo waxee mu ñi bàyyi ko wala nga am kartan mën ko faa dindi wala boo ko mënul nga méttalu ci sa xol ñetti yëpp boo ca mënta defoo ko bu mbugal may wàcc rek yaa ña ko séq ak yéen a koy bokk doo ca mën a mucc la Jibril ba ko suñ borom digalee ne ko dëkk sàngam demal nga xalagal ma leen mu ne ko xam na fa sa jaam bu baax bu yiw bu sell yàlla ne ko booy xalak tàmbaleexal ci moom ndax ñi ngi def lu bon ci sama penc bi mu gis ko waxut ca kon nag njëkkeexal sa maanaam mbugal mi ca moom kon bu lu bon nekk tey ci penc yaa ngi koy dégg ndeysaan fan yi rek góor jigéen ñi amuñ dara lu ñuy def lu dul nañu ngay sëy fu ñuy sëyee ñu ne ca grande mosquée lañ leen jàppee xam nga loola ñaaw na loolu xaraam na
ilimaan yi yépp ci war a wax ñi yàlla may doole dénk leen nguur ñu yore état bi nañ jëflanteeg ñoom bañ xam ne lii métti na leen. amul fenn place yi gën a sell ci dëkk yàlla bi yàlla ne dëkk bi jël leen maa ko moom mais moomoowuma ko jël leen seeni kër ñun ñëpp ñu dogoo kër yi koo wax ne ko waaw fii mu ne sama kër baay fii sama tooli papa fii sama nangam benn rek laa ci moom moomoo ko mooy jàkka yi bu annal masajida lillah li ci des yëpp li naasi la jël leen yéen xamu leen dara lu ngeen def ci mbon nekk góor jigéen rek doy na bon lu uxuma la amuloo fooy defee sa mbon nga lu dul ci jàkkaay yàlla ji xam nga ne loola xaraam na loolu bon na loolu ñaaw na ba jéggi dayo su boobaa kon nag yow yàlla ñu ngi koy ñaawlu te di ko métitlu doonte xamuñu dooleey mën a jëflanteeg ñoom su ko defee kon nag métti nañu ndax ñu dugg ci man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al iman kon mu ngoog moo leen dal yàlla xëy soppi leen ni golo ki mbaam xuux ñi teg ci ñetti fan dee tubaab yi nag léeg-léeg ñi xeeb nit ñu ñuul ñi naan nit ñu ñuul ñi ñi ngi soqeekoo ca golo yooyu ñu soppi woon wax ju bon la ju ñaaw joo xam ne waxi kàcc la ndax su fekkoon ne nit ñi ñi ngi soqeekoo ca golo yooya kon léeg-léeg da nga gis nit ku tilim ku salte ku bàyyi ni ko ku yaafus ba xëy di golo wala nga gis golo gu silwisé ba xëy di nit waaye kenn mosta gis golo gu nekk nit kenn mosta gis tamit nit ku nekk golo kon ñooñu ñetti fan lañ dund rek dee ndax yàlla saa yu masaxee aw xeet wala mu jël jëmmu am lu mu ko masax dundam mënul passé ñetti fan bu ca yeggee rek dee bu ca yeggee dee moo tax fuqaawu yi di jamee koo xam ne dafa yoroon jëkkër ya jékki-jékki ñu soppi ko jamaat mooy lu amul roox ñu koy soppi ko montagne wala ñu soppi ko fer wala ñu soppi ko bâtiment ca saasa rek mën naa commencé tënj ñu ne nag su fekkee dafa ko soppi xayawaan mën naa xaar mu ñëndiku ñetti fan su ko defee nag bu del si xaatut ca lam doonoon rek ca lay liggéey ba door di commencé ndax képp kuñ masax ci loo doonutoon mënul passé ñetti fan soo del si xaatut rek da ngay mujj dee waaye naan nit ñi ñuul ñi ca golo yooyu lañ bàyyee koo wax ju xamadi la wax ju ñaaw ju bona la kenn waru ko wax kon nag yàlla ngoog ñooñ lay wax ne wasalhum anil qaryati allati kaanat xaadirata albahri id yacduuna fi sabti id taatihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraan wa yowma laa yasbituuna laa taatihim lu tax yàlla mu ne kazalika nabluhum bima kaanu yafsuquna al araaf 163 boo demee fekk ko ca kon nag li daloon ashaabul ayla moo dal xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla tere leen dara ba pare bari li ko seeni bët ñii tere na leen rëbbu ay mool lañ tere na leen gëti bisab samedi te bëril jën ya ci bisu samedi ba ragal yàlla dëgg ak kaaraange moo leen ca mën a musal saxaaba yonantu bi yàlla tere leen rëbbu buñ tasee xarmal nekk ca xurum ja wala ñi xarmal ñi rëbbu rab way ko jug jéeri ba pare nag bëril rab ya lool ba ñuy naaw di leen tiim ba boo laalee man leen a laal te xam nga bakkan dafa bëgg rab wu bees woo xam ne da nga koo rëbbi léegi rendi ko léegi togg ko léegi xeeti lekk yëpp bakkan boobu la ca gën a xemeem moo tax yonentu yàlla Ibrahima bi mu amee ganam ya mu foogoo ne ay nit lañ ba ñu ñëwee sol jëmmi nit ndeke ay malaaka lañ mu rëbbali leen aw yëkk jàllar bi ku ñëw rendi ko wàjj ko teg ko ci seen kanam moom nga dégg alquran ne fama labisa an jaa bi ajlin hanifin suratu Hud aya 69 boo demee fekk ko ca hanis nag mooy lu ñu wàjji lakk ko
ba mu ñëwee gaaya tiim munuñoo lekk, malaaka du lekk du naan, kenn ku nekk naan lii mu woon leen gannaaw, ndax ku am teraanga ci gan dëgg li gën boo leen tegalee teraanga yi rek wan leen gannaaw. waaye boo fa nekkee di lekkandoor ak ñoom mën nañ laa ruus, rawatina buy gani si nga xam ne seen xol ak seen xel ak seen xam-xam dafa màcc jëm ci lekk. wan leen gannaaw ba ci kanam nga ñëw. ba mu ñëwee nag fekkul dara soppeeku, mu ne leen waaw yéen ana lan moo leen teree lekk. ca la ko Jibril ne ko ma gis la, ñun de ay malaaka lañ, malaaka nag yaa ma gën a xam ne du lekk du naan, ay missionnaire lañ, suñ borom moo ñu yónni woon ñu ñëw bégal la ne da nga am doom ju góor balaa yàgg ci sa soxna sii nga yaakaar ne dootul amati doom. ñaareel bi ñi ngi jëm ci sa mbokk ma, sa doomi mbokk ma muy Luut, ñi ngi lay xamal ne dañ ko war a alagi, mu nekk fa di négocier naan bañ leen inna fiha Luut, ñu ne ko ñoo la gën a xam ña fa nekk, waaye lu ca mën a am daal moom Luut dana mucc ak doomam ya ko gëmoon, ña ca des ñëpp dañ leen alak. lu ko yóbbu woon ay góor jigéen lañ, te ñoo nga seen mbon nga sax xeggutoon ci ñemee sëy te jàkka ya. kon yow nag ngay góor jigéen xemoo ci mbon nga ne maa ngi koy defee ci jàkka ja grande mosquée ba, dëgg fa la mbon xem. bu la yàlla ruseexutoon yonantu bi foofa rek lay xar suuf rek dugal la ci ngeen dee xem foofa mu nekk seen bàmmeel. waaye yàlla waxoon yonantu bi ne ko façon mbugal yi ma doon mbugalee xeet ya leen jiitu woon du ma ko mbugalee sa xeet wi, muy mbugal boo xam ne yar la bu ñëwee day maasala ci seen kaw ñoom ñëpp ñu dee andoor. du ma ko def ngir xoromal la, du ma ko def ngir fonk la, du ma ko def tamit ndax yow yaay sama lépp sallallahu alayhi wa sallam. kon mbir yaa ngoog, yàlla tere leen rëbbu ba pare bëril ko ci seeni bët. mi ngi mel ni tabaarakallaahu armée taaluuta ba muy war a xeex ak jaaluuta tere na leen ndox ba pare bëril ndox ma ci seen kanam. foofa ñu ca bëri naan, ñu néew a néew maanaam ñoo ca mucc comme niñ ko jàngee ci suratu baqara. loolu tamit moo ñu dal ci jamono ji. li yàlla xaraamaloon lépp bu njëkk ba dafa jafe woon pour nga mën caa hegg, tey nag li yàlla xaraamal yëpp fa yomb. yàlla ngi xaraamal sàngara bëri ci suñu réew mi ak réewu jullit yi, bañ koy def ci ay sachet di ko jaay. ay xale yu ndaw nekk ci école yi di ko jënd comme ni ñuy jëndee mbuusi ndox yi. xam nga ne kon foofa bu jamono heggee foofa yàlla namu nañoo xalak. moo la tere sàngara ba pare yàlla bi ko yombal ko loo ca man. mi ngi nii tere ñu cigarette ci tuux ko, ci tuuxlu ko, ci jaay ko. bitig boo dem wala li ëpp ci bitig yi boo demee ñu jaay la cigarette comme niñ lay jaayee tàngal. kon tere nañu ko, bëril ko ci suñuy bët. mu jàllar bi ko tere ñu njaalo, te ku ne yëg na ne jamono jii ni njaalo yombee bokkutoo nag ni mu yombee woon ci bu njëkk ba. fi nga toog man ngaa toog, ki nga bëgg a am ak contact nga am ak moom, bu la neexee sax nga nekk nit ku bon moom muy mujj fekk la mbaa ngeen dajee ca auberge. xam nga loola mbon mënu koo paase. yàlla tamit tere ñu fen, nattuñu tamit fen bëri, ndax fenkat buñ bëri rek fen bëri. ba tax na kàcci ñu néew ci mucc. tabaarakallaahu ñu yàlla baaxe rek ñoo mucc ci jamono ji ci kàcc. waaye di kàcc ci réseaux sociaux yi, di kàccal mag ñu baax ñi. léeg-léeg nga dégg ci ay ilimaan yu bon yu xees yu perdi di kàccal mag ñu baax ñi di leen jéem a sosol ci seeni way. xam nga ne loola mbon mënu koo paase. tabaarakallaahu di ca wax yoo xam ne yow mi koy wax yëg nga ne ngay kàcc. di jël wayu mel ni wayu maam xalifa ya góor ak yàlla gu tedd googu nga xam ne mbindam ma ronkañu gaynde la. tabaarakallaahu waaye mbindam or la. keroog ba mu juddoo yàlla baaxe ko yonantu bi taf ko ca dënnam bu sell ba, jël làmmiñam wu sell wa sexal ko ci la ne ci laa déggee arab
arabiya ba tax na moom ak olof xawma lu ma ci njëkk a dégg kooka nag xam nga ne mbindam ku ko mën a liir da nga cay dollee ko mais doo ca am loo cay dolli bu nit kàccee ne am na ku ca dolli lii xam nga ne kooka kàcc mënu koo passé waaye kàcc yëpp bi ci gën a bon mooy kàcc goo xam ne yow mi koy wax war na da ngay kàcc ñi lay déglu bu ñuy say doom sax xam ne da ngay kàcc loolu moo gën a xiis ci xeeti kàcc yi tax boo bëggee xam kàcc kat dëgg da nga koy laaj ci li nga xam rek ba pare déglu ko kon mag ñu baax ñooñu mel ni góor ak yàlla ga maam Khalifa ay wayam lu ca nit mën a wax rek duñ la mën a jàppe dul ngay ab kàcckat wayu ku mel ni Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba boolom xalimba ak or gu rafet googa tamit ay wayam ku cay jéem a ne maa nga cay jéem a corriger maa ngi cay def nangam duñ la jàppe lu dul ngay ab kàcckat naka noonu Seydil Haaji Malik borom xilaasu zahab naka noonu Cheikh al Islam Haaji Ibrahim tabarakallahu borom nuuru basar naka noonu Mawlaaya Haaji Omar Ndaw borom yaquutu yawaqiit téeréem bu foor boobu Mawlaaya Haaji Ahmadu Dem borom diyaa u néeréy ni nga xam ne ñii ak ñu mel ni ñoom liñ liggéey lu loo mën a teg loxo la nga mën koo teg xool ko carrément man cee teg sa loxo muy lu wér lu sell lu baax lu nit mën a dollee ko waaye nekkut lu nit mën a dolli waaye nit léeg-léeg dana perdi fu ne nga demoon fa boo sa waxi daaw yeeg sa waxi ren yi kenn mënu ko comparé ndax lu jub rek nga nekk ca ndax dafay am ñu perdi ñoo xam ne liñ leen di defee du dara lu dul maanaam dañoo bëgg a wax ne daal maa ngi fi waaye lu ngeen bëgg ci kàcc rek maa leen koy defal kooku nag boo ca yeggee rek perte nga su ko defee nag loolu yal na yàlla musal ñu ci moo tax kon yàlla bu nammee aw xeet dafa leen di tere kàcc ba pare bëril ko ndax bu demee ba ay borom yi daraja di kàcc su boobaa xam nga ne kàcc dëgg-dëgg bëri na bëri goo xam ne mucc ca dana jafe wax di sànni bëri ba damay wax ne jamono ji wax ji ñuy wax di ko sànni ku ko sànni woon ba bés muy ëpp mbalit ma kon nag nañ ci bàyyi xel te rafetal xol yi nangu cër yu baax yàlla may mag ñu baax ñi bu ko yàlla xeñee sa maam nangu ko bu ko yàlla xeñee sa baay nangu ko bu la ko yàlla xeñee nangu ko yàlla yore ngëneelam di ko joxe te moo koy jox ku ko neex qul inna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaau wallahu dul fadlil azim kon nag nañ ko nangu bu baax a baax a baax kon yàlla tere nañu ñu rëbbu bu ñu xarmalee bam leen ko teree ba pare balil rabia mu ngi leen tiim tabaarakallahu ba boo laalee jot boo yëkkatee sa xeej bi tamit mën a jot loolu lépp fekk rek loolu la yàlla nag boo gisee mu teree rëbbu ca xurum ja dafa bëgg a saxal sécurité gi ca dëkk ba boo demee yonent bi moo piqueté woon ñeenti côté yëpp foo ca dem ñu wan la ne la fii la xemoon fii la xurum ji dooree fii la xem su ko defee nag dafa bëgg ni fa nit ña fa nekk amee sécurité noonu la bëggee rab ya fa nekk tamit amee ko sécurité mu teree dagg gàncax ya mu bëgg gàncax ya tamit amee ko sécurité moo tax kon ataamahum min juin wa amanahum min xawfin jooja te nit ña waaye yàlla ne xemut ci yéen rek de loola dama ko ràcc yaatal ko ba mu yegg tabaarakallahu ci maanaam xayawaan yi ma ràcc ko yaatal ko ba mu yegg tamit ci nabaat yi kon loolu la yàlla defal Makka di dëkk bu sell di dëkk bu tedd di dëkk boo xam ne bu màgg la boo demee ca kaaba gu tedd googa ak la ko wër muy ca xurum ja benn rakka boo julli yàlla fayal ak ko téeméeri junney rakka su ko defee kon nag foofa ku fa xas yegg xam nga ngëneel loo xam ne lu rëy rëy la am nga ngëneel la loo xam ne lu màgg la am nga ngëneel loo xam ne lu foora foor la su ko defee kon nag yaa ayyuha ji mi ngi noonu nekk ci maïd nekk
fanweer ak juróom-ñeent moom laa la doon firil bu ñu fi yàlla bàyyee suba ci kartanam ma dugg ak yow ci ñeen fukkeeli yaa ayuha yàlla di ca wax mook biñ génnee sorewuñu yaa ayuha alladina amanu la taqtulu sayda wa antum xurumun wa man qatalahu minkum mutaammidan fa jazaa'un misla ma qatala min annaami yaxkumu bihi zaway adlin minkum ñuy jàng fa jazaa'un mislu ma qatala min annaami yaxkumu bihi zaway adlin minkum hadiyan baaliqal kaabati kon fii dafay indi xukumu bi muy xatte bi ku rey rab fekk yaa ngi xarmal lan mooy sa xatte fële wax na tere gi rek waaye waxutoon ku ko def fekk yaa ngi xarmal luy sa xatte boo ma toppee suba nag atte bi mooy nekk suñu premier darsu ci kartanal yàlla nekk ci maayida aya 95 suba ci waxtu wi insha allahu in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. da nga amee vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct